bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci bis bi, di leen siyaar ci bis bi, di leen baal di leen baal ñaan suñu borom mi nga xam ni mooy borom jéggal te képp ku jéggal nga mën jéggal ñu ñaan ko mu jéggal suñu bakkaar yëpp. nuyu boobu nag ak siyaar bi ñu ci jiital kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci barab bi, jiital ci njabootu Sëriñ Touba Sëriñ Fallou Mbacké ñu koy nuyu bu baax di ko siyaar, di nuyu Sëriñ Bachirou Mbacké bi nga xam ni mu ngi ci barab bi, di nuyu Sëriñ Khadim Mbacké di nuyu baax soxna moom di nuyu mbokk yëpp ñi nga xam ne kilifa yi fi teew yëpp, di nuyu bu baax sunu kóllëre Sëriñ Abdou Kane ak mbooleem jàkk waa jumaa yi interset yëpp ñu ngi koy teg ci loxoom mu jotoon na nuyoo ci ñoom. di nuyu kilifa yi fi teew yëpp ak mag ñi ci kàddu ak ci xol, waaye di jël nag nuyoo boobu teg nag ci daayira Jokkoo bi nga xam ni ñoo taxawal bis bi, di ci teg ci jiital sëñ Mbay Wilane bi ma dendeel, nuyu baax sëriñ Massamba Diop, sëñ Bachirou, ñoom sëñ Mansour Diène, waaye sëñ Bassirou Ndiaye Wakana ak mbokk yëpp rek. xam naa dafa mel ni sooy vidéo moom boo toppee lim bi dina am ñoo bàyyi te ñëpp a yem ci yow, kon suñu nuyoo ñenn ñi rek dafa mel ni nuyu nañ ñëpp. kon ñu ngi nuyu mbokk yëpp di wax ni comme bi ñu waxoon ñu waxtaanee ko mooy bennoo jullit yi ban njëriñ la am ak seen tàqali ko ñàkk a bennoo jan lool la am. bennoo suñu borom da koo soxla, waaye ndax jullit yi soxla nañ loolu am laaj la, mooy nekk waxtaan bi. sëñ Badara Gueye suñu xarit ñu koy ziar baax a baax. xam nga bennoo moom la suñu borom bëgg ñu def ko, waaye jullit yi ci boppam ñoo ko bëggut, ndax suñu borom am na juróom-ñaari tomb yoo xam ni benn bu ci ne doxale na ko noo xam ni buñ ci sukkandikoo woon kon ni ñëpp nañ nekk nañ bennoo nag tàqaliwul ak maanaam wuute moom day am du dara mu mel ni maa ngi jublu nii yéen a ngi jublu nii ñeneen a ngi jublu nii, loolu wuute la. waaye li ñuy bañ mooy tàqalikoo la ñuy bañ, waaye wuute moom faaw ñoom ndax wuute mooy doxal mbir yi. loolu mooy maanaam bu ñu xëyee suba mécanicien bi dem atelier am, père bi dem atelier am, jaaykat bi dem maanaam boutique am, mool bi dem géej, baykat bi dem. gis nga wuute gi nu wuute mooy tax bu noppee rek mu nekk xéewal ci ñun. kon wuute moom kenn aayewu ko, waaye tàqali ko la aaye. jëmmi bennoo nag la ñuy wax suñu borom bokk na ci li nga xam ni dana tax ñàkk bennoo di am mooy jàpp ni yaa gën. ndax doomu aadama yàlla da ko bind noo xam ni saa yoo nekkee nit ba jàpp ni yaa gën di ko wan ngëneel gi ci kawam rek dootoo mën a déggoo teg moom. loolu la yàlla xam te loolu boo koy xool dina faral di ñëw ci li ñuy wax maa la gën baay, maa la gën maam, maa la gën nangam. parce que ngëneel donte loolu am na amul droit wax ko, ndax Sëriñ Tuubaa am na ci jaww na fit nee na saa yoo demee ne ba jàpp ni yaa gën ab xaj waxtoo xajal gën. loolu defe naa dafay naa Jibril bi nga xam ni moom moo jiite malaaka yëpp, yàlla woo na ko bis ni ko demal ci kaw suuf wutal ma fa andil ma fa loo gën, loo xam ne yaa ko gën. Jibril di wër ba mu yàgg benn xaj bu métti, jël na xaj bi yéeg ba jub asamaan nit ñi daal damay wóoru ci daal koy wàccewaat demaat suñu borom ni koy suuf li ma ko bindee ak ni mu yàqu yëpp amoo fa loo fa gën. mën nga am xaj bu métti day yëkkati woon naa ko ba jub asamaan delloo ko. suñu borom ni ko lu tax mun nga damaa xam ne bi mu koy bind maa ngi moom ku gën ndax fekk wu ma ko. suñu borom ni ko boo ko indi woon dinaa la génne ci kuréelu malaaka yi. kon li muy tekki mooy gëneel saa yoo wane ni jiw maa ko gën bàyyi maa ko gën yaay maa ko gën nangam rek su boobaa yaa ngi koy xeet. moo tax suñu borom xam ku mu xam loolu mu ne nag benn bu mu bëgg ngeen def ko léegi yombal naa leen yéen ñëpp ngeen a bokk bàyyi te mooy Aadama. kon jeex na amatul luy wax
maa la gën bàyyi mën na faa ñàkk léegi maa la gën nangam mën na faa ñàkk ndax ñun ñëpp ñu ngi jógee ci aadama alayhi salaam mooy suñu bàyyi. yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waahida aadama la ci jublu kon ñun ñëpp ñoo bokk bàyyi moo tax yéen saa itam neewoon na arab gënu ajam gënu arab maanaam ki gën a ragal yàlla mooy ci gën te kooku sax donte gën naa ragal na yàlla gën la amul droit ni maa la gën loolu mooy wane ni kon benn boobu nag bokk na ci li tax mu am ñu xam kenn ku nekk bañ a jël mbiram bañ a jël ngëneelam teg ko ci kaw keneen parce que loolu saa yu ko dafa am rek su boobaa déggoo du mën a am muy benn ñaareel bi mooy bokk na ci li tax déggoo di am nga bañ a jël sax askan teg ko ci kaw askanu keneen amul benn askan woo xam ni jëmmi askan yëpp moo ñëpp a baax amul loolu bu doon am askanu Quraysh kon nga day wax ni ñëpp a baax te ñëpp baaxut ndax am na ci ñoom dana wedd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ci Quraysh la bokk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan sang juróom-ñaari sang Màkka yi gënaluma leen lu muy ak nubuwa te ñoom doon lim ay Abu Lahab ca la bokk Abu Jahl ca la bokk ndax askan yu baax bi ñu bokk muy Quraysh waaye weddi gi ñu weddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax loolu kontatul kon amul benn askan woo xam da ngay jël askan wi ni askan wi moo gën askan wi wala moo gën askan wi déedéet ci biir askan wa gën a tedd gën a baax soo fa demee di nga fekk ñu bon askan wa ñu jàpp ñoo gën a yées soo demee di nga fekk ñu baax moo tax damay wax ni boo koy misaal da nga naan jamono jeune bi saa suñ dund moo gën ci jamono yi jamono ji ci toppaat mooy gën a yées yi ci topp mooy gën a yées yi ci topp mooy gën a yées parce que jamono ju mujj ji waaye dañ ni bu dee ci jamono ji waaye boo ko bennalee am na ñu doon dund ak yonent bi am na ñuy dund léegi ñoo leen gën moo tax doo ko benn saa yoo ko benn rek da ngay perte soo ko benn rek am ñu doon dund ak yonent bi am ñu dund jamono ji ñoo gën fuuf ñu doon dund ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye boo ko defee jamono ji moom jamono ji moo gën jamono ji loolu noonu la askan mel moo tax saa yoo bàkkoo saw askan bëgg a xeet askanu keneen yaa ngi def jàpp su boobaa ndax sa biir askan ma nga jàpp ne moo gën soo fa doon lim mën nga faa génne ñoo xam ni kenn du ca baax askan ma nga jàpp ni du askan wu baax boo ci duggoon ci biir mën caa tànn ay tànneef kon boo ko benn lay gënal amul foofu moo tax askan wi bu jël sa askan rek jàpp ni mu gën loolu boo ko def yaa ngi xeet keneen te su boobaa du mën a déggoo loolu bokk na ci tax duñ déggoo te yàlla yombal nañu ko lu tax mu yombal nañu ko moo ni inna haadihi ummatukum ummatan waahidatan jeex na askan wi wenn askan yéen ñëpp wenn mbooloo ngeen wenn xeet ngeen kon lu tax loolu kon bu ñu jël sa askan tekki ci kaw askanu keneen saa yu ko defee déggoo du am bennoo du am mukk parce que koo xeet mu yëg boppam kooku leer na te yàlla lu ñu tax wa ana rabbukum fa'buduni waxaane wa ana rabbukum fattaquni kon nag jaamu leen ma ndax lu waral loolu mooy soo dugg boo liñee dugg ci biir di nga gis ñu ngi jaamu leneen lu dul yàlla loolu foo ko xool da nga koy gis askan boo gën a teel dem ca askan nañu jàpp ni moo gën a yées dem ca dañ ci gis ñoo xam ni xam nga bu nee ab jullit koo xam ne gëm na yàlla gëm na yonent bi gëm na bis penc ñu ab jullit la bu julli jotee mu julli bu woor jotee mu woor nangam ak nangam ab jullit la kooku ak weddeem du weddi yàlla kooku ak weddeem du weddi yonent bi kooku ak weddeem déedéet kooku ak weddeem ak ngoreede la ndax li ñuy wax kufru lu ñuy wax shukru ak kufru shukru mooy sant saa yoo santul weddi nga weddi kooku du weddi yàlla waaye weddi ngoreede la weddi ngoreede kooku nag sooy dugg ci biir nit ñi da ngay gis ndax yàlla mooy suñu borom bañ na dem na ba àgg ci nit bu feebaroon léegi ñu ni ñu xool daa naa ni daa am lu ñu rax yàlla tegatul kenn feebar yàlla reyatul kenn yàlla ñàkkatul kenn yàlla joxatul kenn yàlla defatul kenn dara lépp lu mën a doon da nga gis ñu jaara ci feneen fàtte yàlla nit bu feebaroon sax léegi nga ni daa rax feebar rek ab rax la ndax nit ku yooyu pelek di dox bu feebaree kay rax na kooku amatul lu yor waaye da nga naan nangam naag ak ñu yóbbu ko hôpital ñu faj ko waaye dañuy dugg ci lu nekk ba tuumaal ci ay nit kon yàlla deful kenn feebar loolu lay teg kon jaamu yàlla gëmuñu ko am na leneen lu gëm am na leneen lu topp defuñu ko muy kenn léegi nag ci biir askan wi ci biir
xeet bi nga xam ne ñooy xeet Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wenn xeet la wenn xeet nag mënoo cee xaajaat naan ñii ñoo xar fii ñii ñoo xar faa ñii ñoo amul nekk mënu ko nekk ndax li war a wax dafa mu tënk mooy suñu borom mi mu tënk nag loolu moo tax tey neewoon naa la wuute faw ma am ñii day nekk murit ñii nekk tijaan wuute nga ñii nekk xaadir wuute nga ñii nekk laayeen waaye tax na ko daal parce que tijaan bi ak xaadir bi ak murit bi ak laayeen bi ak leneen yi ñoo bokk yam ku ñuy jaamu yàlla lañuy jaamu yàlla mooy suñu borom yàlla moo nu moom moo nu sàkk moo nu war a ragal moo nu war a topp moo nu war a jaamu kon benn ngo ñoo bokk kenn kilifa kon benn ngo waaye yàlla bokkutu te li may wax ni ku xool di nga ko gis lépp lu mën a doon tax nañ ci leneen lu dul yàlla moo tax man la kon sukuru moom saa yoo ko deful da ngay def kufru boobu nag ñu wegg yàlla ndax gëm nga ni yàlla am na waaye da ngaa goree di boobu nag moo dal ñu baree bari ndax boo xëyee suba wér bëgg naan dem naan bëgg a lekk bëgg a sol bëgg a dox ñun ñii fi ne ñëpp fu mu ci mën a doon soo demoon sa kër am na fa ay yëre yoo xam ne ba nga koy jël solo lay ëpp na weer te mag ñi fi nekkoon daan rafle am na jamono ñoo xam benn kër benn bu ba fay am kuy tukki moom ngay son ñi sa ñëpp fekkoon neen lay def bu ñu julli bu ñuy génn ci at bi dañuy toog foofu loolu amoon na jamay rafle loolu amul ñun ñëpp fi nekk ñëpp kenn ku ci nekk yor nga indi bu yoo xam ne maanaam ba nga koy jël so kenn xamul kañ la te bis bu ne njàmbar li mu ëpp doole sant yàlla kon li ñu tekki mooy yàlla la waxoon ni man maay seen borom na ngeen ma def may benn ngeen jaamu ma loolu bu ñu ci saboon kon defe naa kon benn loolu dinaa ko muy ñaar li teg bi mooy suñu borom ne ne ilaahukum la waahidun inna ilaahukum la waahidun rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma wa rabbul mashariq léegi nañ xool bokk na ci li tax bennoo xaw ma jafe mooy da ngay jël sa kilifa teg ca kaw ni mooy waaj keneen kilifa keneen ku maandoon dara loolu fu mu ne am beneen bennoo du am ñun ñii fi ne ñëpp kenn ku ñu ne ku xeeb sa baay nga wan ko ginnaaw ku fi xeeb sa baay rek nga wan ko ginnaaw waaw lan moo tax nga jël sa kilifa ni mooy waaj keneen kilifa keneen du dara yow xamoo li xam yow mi mel noonu bëgg ni damaa bëgg a benn kee ma xeeb kilifaam du sotti loolu boog benn du am yàlla yombal na nu ko nee naa may kilifa bi inna ilaahukum la waahidun kooku mooy kat rabbu samaawaati wal ardi wa maa baynahumaa wa rabbul mashaariq sa kilifa lu mu foor du la ne maamum asamaan lu mu foor du la ne maamum suuf lu mu foor du la ne moom penku saw lu mu foor du li may yàlla kon kay jëmmi kilifa dana am mooy suñu borom kenn ñi ñëpp danoo sangi ci yàlla léegi nag kon bu fekkente ne jaam bi jullit bu xool na moroomum jullitam gis ni kii jaamu yàlla la man mi jaam yàlla la yàlla mënu sax mënu moom ak foo mën a bokk ak noo mën a demee dama lay jàpp sama mbokk innamal mu'minuuna ixwa kon yàlla yombal nañu ko ñun ñëpp ñu nekk benn nekk ay mbokk léegi ñu ne di fi amee kenn ku ne jël na mbiram duufal teg keneen nekkul ci dara yow nga nekk ci dara yow yaa nekk ci dara yow daal man maa nekk ci dara keneen ku nekkul ci li ma nekkul ci dara loolu ñàkk xam yàlla ak ñàkk xam doyat suñu borom moo tax nga xalaat loolu lii may wax ku ko xool dañ ko gis jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp d'accord ne Abubakar moo gën ku ci topp Umar moo ci topp ku ci topp Usmaan ku ci topp Ali ñii ñoo gën ginnaaw bu jàllee ci saaba yi ñu ne ñi nga xam ñooy al-ashara al-mubashshara bil janna ñeent ñooñu ci la mbokk am na juróom-benn ñu leen montoon muy fukk ñooñu ñoo ci gën ñu ci toppaat ña fekkoon Badar ñu ci toppaat saaba yi ci toppaat ñu wéyal di dem waaw léegi Uways Qarni ndax ab saxaaba la woon kenn du ne ab saxaaba la woon ndax chaque saxaaba dañuwul ci moom ab saxaaba mooy day gis yonent bi maanaam day dund day fekk jamono yonent bi moom fekk na ko mu dund ak yonent bi kooku def na ko ba noppi mu gis yonent bi bokk na charte ya mu gis yonent bi te moom gisul woon yonent mos ko gis yonent bi ci zahir laa wax te yonent bi mu ngi ma del su mën a war a
Uwaysu Qarni mu ngi Yemen da ko ne xam ne ne Makka ak Yemen ñoo faral di seetloo mu mel ngeen Sénégal ak Gambie wala Sénégal ak maanaam Mali wala nangam léegi Uwaysu Qarni yi mosut a ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yaayam dafa nekkoon mag te dafa bàyyi yaayam di dem ndax moo ko doon topp dem na ba waaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax naan wetu Yemen nit yàlla ngi fay xëy Yonent bi wax na ci moom lu bari bari dem na ba wax Aboubacar dem na ba wax Seydina Omar ak Ali ni leen su nga gisee ne leen ñaanal ndax moom yàlla du delloo ñaanal te ñii ñoo bokk nañ ci ñi gën Uwaysu Qarni yi dem na ba waaj ngir bëgg a ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàggu yaayam ne ko dem ndax man mag laa mu daal di yegg te sallallahu alayhi wa sallam dañuy am nag moom Yonent bi bëgg na ko gis bëgg koo gis waaye gisantuñ ci zahir ba Yonent bi génn jamono saa yu ñu gisee am njëkk jógee ay ujaat jógee Yemen ñëw di aj si Makka si naaw ma dañ am dogale naa ne ndax Uwaysu Qarni yi mu ngi seen biir su ko defee ñun daal Uwaysu Qarni yi nekkul suñu biir de waaye ba ginnaaw jamono bi Yonent bi saa jóge bi Uwaysu Qarni yi waaj nañ aj si Makka Seydina Amar dogale leen taxaw ci kaw doj wax ñu leen waa Yemen ndax Uwaysu Qarni yi mu ngi seen biir ñu ne ko waaw mu ngi suñu biir de mu ne ana Uwaysu Qarni yi Uwaysu Qarni yi kenn maa ngi nii mu wàcc ànd ak Omar mu ànd ak Seydina Ali ñëw ba ci moom ni ko yow de sallallahu alayhi wa sallam tegtaloon nañ sa mbir neewoon nañu yàlla delloo sax ñaan kon nag ñu ñaanal mu daal di jooy daal di man nag tax ndax am naa dara ji ndax am naa ko dara ji jooy ndax am naa ko daal di jooy yu métti Seydina Ali Seydina Omar ak Seydina Ali ni ko ñaanal na ndax yow yàlla delloo sax ñaan ni ñaanal na la yàlla njëkkalu seen borom waaw léegi kon lan moo tax Yonent bi nekk saaba yi nekk benn waaye nekk ci ak jekk yoo xam ne mos a gis sax Yonent bi ñii nga xam ne ñoom bokk nañ te tànneef nga Yonent bi leen tegtal noonu ban kiy bëgg a gis ngir mu ñaanal leen kon lu muy tekk mooy nee naa la ki nga xam ne mooy yàlla muy benn boobu nag moo tax man nag mooy yàlla boo ko bëggee xatal ni man léegi sama kilifa rek mooy waaj keneen ku dul moom du waaja da ngay def sa bopp loolu bokk na ci loolu yooyu bokk na ci ndax benn du am ndax boo xeet sa kilifa mu xeet boo xeet sa kilifa du la dégloo ci gis nga nit soo bëggee boo bëggee dox da ngay def li nga yor doonte sax amul morom doo ñëw rek liggéey li ngay yor dara te loolu bu ko kenn doon def sa laa jël def ko yenn saa bi ba mu ñëwee yàlla ngeen topp sa ngërëm Baay Ibrahima topp na ko juróom-ñeent ak ñeent ñi fukki at yàlla ne ko ñëw fi soof na ma ñëwal mu jóg suñu borom yóbbu ko ci moom jox ko julli ni ka léegi ay wa sa mbir boobu tax xam ngeen ne yenn du moroom Ibrahima waaye bu ñëwoon ni li ma andi mooy waa ji li fi jàll du dara bañ na ko ba benn yonent boo ko weddee nekkatoo jullit benn yonent képp boo ko weddee nekkatoo jullit kon yàlla yombal na dañu gëm leen yonent yëpp nangul leen sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci yonent mooy suñu yonent waaye duñ ne léegi ñu leen sallallahu alayhi wa sallam ñuy gëm duñu gëm Moussa moo tax jullit tudde Moussa doom wala duñ gëm Aïssa wala duñ gëm nangam kon dama ni la sa kilifa lu mu baax ak daraja ju mën a am keneen fu mu mën a doon na nga nangu ëpp cëram loolu dana tax bennoo am mais bu loolu amul kenn koo xeet kilifa mu mën na ginnaaw te loolu moo fi bari am na ñoo xam sax waxuma sax maanaam xeet kilifa jàpp waaye dañ ciy waxee loo xam ne maanaam ku ko waxoon seen waajur ñu xeex ak yow xam nga ni ñaawal ko te ku xam mbirum yàlla dama ne ni ñi xamul mbirum yàlla ñooy contre nitu yàlla maanaam ñooy gëm kenn dama contre nitu yàlla dama ne ni ñoom état bi ñu nekk maanaam gouvernement bi ñu nekk amul kenn ku am droit contre moromam bu kenn doon alak kenn ñëppay d'accord bu kenn dee defar kenn ñëppay d'accord maanaam mu ngeen pën oto buy daw oto buy avancé benn pën amul droit arrêté avancé rek lay def oto buy arrière benn pën amul droit avancé parce que oto bi day arrière rek pën mën a def noonu la nit yàlla yi mel lu sa sëriñ baax ak lu mu am maqama boo toog ñu nitu yàlla bu dee alak jot da cay maam amul droit wax ci ndax ñoom état boobu lañ nekk ñoom amul kenn ku am droit bi yoon moromam kon nag kilifa lu mu baax defe naa xisa boobu ngeen daan dégg ci gànnaar
ca koo koy tooñoon naar ba Sëñ Tuubaa xam ne am rama nga waroon topp bis ni ko tey mënatuma ram dama dellu ba muy waaj loolu yàggin ko de ku topp histoire Gànnaar bi ma doon nett li yéen taay ma nga nekk ci bâche yi te kooku fii la jóge woon xam naa turam xam naa ni mu tudd fii la jóge woon dem fekk Sëñ Tuubaa Gànnaar bokk ci ñi newoon Gànnaar nga xam ne dara ji gën a am waaye ba mu tooñee naar sëriñ bi ne kat am rama nga waroon topp bis ni ko tey mënatuma laa ram te lam ci teg dañuy yéen seen bët yi lu mu bon bon xam naa naar bi mandat ab daal ba min koo gis xanaa xamoo ne kii kenn ci xut bi bu ne wis mu mutu barabam kon dama lay ni du sa waay baax ak dara yi ñu mën a am bis boo tooñee nitu yàlla bu lay alak yoonam du ci nekk te loolu ni ngay déggee xam nga mooy la pour nga xam ne may wax sa papa moom général la mooy général nga génn fekk benn police bu monte fenn ni fii kenn bu kenn jaar nga jaar ko lu sa bàyyi nekk général bu lay duma général da mun ci dara loolu leer na loolu kay misaal mu leer kon loolu laay wax te moom moo ko yilif dama ne ni ñoom état bu la nekk moo tax kon bu ñu bëggee bennoo na nga fonk si kilifa waaye na nga fonk kilifa keneen waxuma la nag ñàkk koy fonk waaye da koy yàq lu mel ni mu xamee loo xam ni ku ci teg nit mënu ci ak baaram xam nga lu ñaawa ngoo te nit yàlla yi ku leen ŋañ da ngaa xam lu xew ba ci topp bu ñeenteel bi mooy yàlla yombal nañu ko ñoo bokk benn diine mooy islam inna diina inda llaahi islam mooy yëpp xëy islam yi diine fa lañ yëpp bala ñu woo fi laax mina xaasirin yonent ci aadam ba ci Muhammad ñëpp l'islam lañu woote l'islam du ñu ñoo yor moom ñoom l'islam nekk danoo jug déedéet ca aadama laa wax ba ci Muhammad ñoom ñëpp l'islam lañu woote waaye nag comme dafa mujj si yonent bi beneen yonent bi fi ñëwaat jeex na ni ko yonent bi jaare ak li mu tërale kenn koo wuute bokkoo ci loolu rek la léegi nag kon bu fekkente ni ñoo bokk diine muy benn diine kon bennoo mën naa ñun ñëpp d'accord nañ ni tey fukki safóor bu ñu duggoon ci benn oto benn safóor doo ngay dawal loolu moom doo gis ku ca wuute maanaam bu ñu fukki safóor bu ñu dugg ci benn oto di dem benn safóor dong la ñuy bàyyi mu dawal ñi seen ñëpp téye nañ seen safóor fële ñoom léegi maanaam seen yoon nekkul ci fii léegi nag ñoom fukk yooyu nga xam ne ay safóor la bu ñu ñëwoon ci oto bi kenn ku ne xëccoo ba naa bi ne maay dawal oto bu fa jóg kon faw bennoo moo tax yàlla ne kon yombal naa leen kat andi naa leen diine benn diine lislaam maanaam jullit tisbaar moom ci jamono yoon bu fi mu wax ak yow ku ne xam na ni ñaar rakk la bu dee wàññi nga wàññi ñaar moom takkusaan ak gee bu jëlee ñeent rakk la timis ñetti rakk la suba ñaar rakk la loolu amul lu ñuy wax kon ngay léegi maanaam doonte xaajaloo na ñii jullit Sénégal la ñii jullit defe ne ñii jullit nangam waaye moom tisbaar bu jotee moom ñun ñëpp d'accord na ni ñeent rakk ngay julli boo tujjuwul boo wàññiwul takkusaan noonu timis ñett gee ñeent nangam julli nii biral amul wuute julli nii yàlla amul wuute nekk nan ngay jullee Makka noonu la koy jullee fii Sénégal nan ngay jullee Amérique noonu la koy jullee fii kon lan moo tax diine ñëpp nekk benn diine léegi ñun suñu biir nag suñu biir diine ñu tàmbalee xàjjale ko bañ nañ ko baax ñu si bari ñoom fi ñu lay weddee sax ci lislaam na lay weddee lislaam bi nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk ci la ñuy sukkandikoo di la weddi te loolu danger la nee naa leen li gën a danger ci àdduna mooy weddi parce que li muy tekki mooy yow loo xamul daal du dëgg foofu nga toll mooy kon li muy tekki mooy yow yaa xam lépp loolu lay tekki ba lu la waxee loo xam ne xamoo ko sax nga ni loolu du dëgg kon day wax ne yaa xam lépp kan moo xam lépp kan ci àdduna la yàlla bind mu xam lépp pour suñu borom amul kenn koo xam ne amul lu amul moo tax yàlla nekk xabiir yàlla rek mooy xam lépp kon diine ji benn diine la ñu bokk lislaam kon ñoo bokk lépp waaye xaajale ko moom foofu lay tàmbalee benn ko foofu ñàkk benn ko foofu lay tàmbalee kenn ku nekk jàpp na ni yow lislaam bi ngay dund moom mooy lislaam kenn daanaka bu wuuteeg yow nangam te bu ñu xoolee téere yi fiq yi jàngale
dañuy wuute ay ci ay masala mais loolu dara mu mel ni comme kuy jàngal maanaam ab lébu ak kuy jàngal ab ajoor damay joxe misaal baat yi ñuy wuutee loolu ci aaday wax yàlla ab lébu su doon wax danaa man diw dugg na fi néeg bi fi lay wax fi néeg bi mais bu dee ajoor du wax fii danaa diw dugg na ci néeg bi kon fii ak ci rek moo leen wutale kii fi nag aw làkkam si nangam lay wax kii aw làkkam ci nangam lay wax comme maanaam wuute yooyu am na ci njàngale yi ndax bokkuñu ay ñun doon jàngal loolu mooy wuute yi nga gis ni am na koo xam ne am na noo xam ne boo ko doon leeral ci bés du ko dégg da nga koy leeral ci aada mu dégg ko te aada yi bokkul wuute boobu la ñuy jël nag bëgg koo jël ñun bëgg koo def nag léegi jàpp l'islam bi daa am ak wuute l'islam di wutewul benn l'islam la kon faaw ñu bennoo ci l'islam loolu mooy tax ñu dalal yomb rek ñu ñëpp xam ne l'islam benn la waaye nag buñ ko bëggee indiwaat ci beneen l'islam boo xam kenn mën a jàpp ne yow yaa am l'islam kuréel sàngam moo am l'islam kuréel sàngam ñuy dund l'islam kuréel sàngam dund l'islam kooku njuumte da ciy am kooku benn du am parce que koo xeeb diineem du la faale ci ndax diine ji ci ngay jaar ba mën a am yàlla kon koo xeeb diineem dootu la faale ci kooku mooy tomb bu ñeenteel bi boobu juróomeel bi mooy benn xitna la na am muy kaaba ga ñi dem Màkka xam nañ ni kaaba gi dafa murabbaa la ñeenti koñ la dafa def comme ni ñuy tabax am léegi rek boo ñëwee ci kaaba gi jàkkaarloo kaaba gi booy julli ñi féete wet kii dañuy jàkkaarloo kaaba ñi féete wet kii jàkkaarloo kaaba ñi féete wet kii noonu ñi féete nga xam ni ñaari mbooloo yi dañuy jàkkaarloo yeneen ñaari mbooloo yi jàkkaarloo bu dul nit bi kenn ba ne day seen morom waaw kon benn xitna la amul ñaar su ñett wa haythumaa kuntum fawallu wujuuhakum shatrahu kon benn xitna moo am léegi nag kon xanaa kon benn ngo yàlla bëgg nañu nekk benn te it nag musuma gis kenn ci ñun junni jot loo contre nit mu jublu xibla nga ni nag man xaw laay jublu wala bëj gànnaar laay jublu wala bëj saalum laay jublu xibla rek ngay jublu te léegi biir xibla boobu nag nan xool ni coow yi amee ci yenn barab yi jaamu yàlla yi boo demee ci jàkk ya coow yaa nga fa nga dem ci daara ya coow yaa nga fa nga dem ci daayira yi coow yaa nga fa nga dem ci ñi wut lu baax coow yaa nga fa kon léegi lu ko waral ñàkk benn doo ko waral nee naa la fukki sawar bu ne ànd benn sawar lañ bàyyi mu dawal ñi ñëpp d'accord nañ ci te buy dawal kenn du ko jiite naa ko fii nga war a jaaree nii nga war a def ak nangam da ngay wóolu bàyyi ko segam nag lu tax ñu wóolu ko mooy sunu bakkan doo nga tax xam ne mën naa dawal jàpp na ne mën na yóbbu ko ni jëm moo tax safóor yi kenn ku ne bàyyi ak ndawalam bàyyi ko mu dawal tax wóolu nañ ko waaw lu tax te loolu dara muy ko ñu fokk suñu bakkan kon suñu diine ji ñu moom ko suñu borom teg jox na ko mu ñëw ñu si jëfandikoo maanaam di bokk genn xibla léegi yenn tay yi toog ne naa man diw du ma jiiti tax moom xamul ba xam dàll ko xam moo ko gën a ndee diw du ma jiiti xam nga yenn tay nga gis ko laaj benn question naa man jàkk ji bu dee jàkk joo xam ni imam ji doyu la nangam léegi nag nanu xool kooku bu fekkente ni imam ci boppam daa am ay charte l'islam sharia ni imam ñii lay mel suñu xoolee charte mu day ci moom yow mi nga xam ne yaa ngi imam doyu la yow la war a seet sa mbir parce que li tax nit ñu war a seet sa mbir mooy imam bi charte yi war a daje ci moom dajale ci moom sharia ni lii mooy charte imam charte yi daje ci moom sharia wóoru ko nangoot imam yow nga taxaw fële nit maanaam doyu ma kon yow dafa seet sa mbir parce que lu doy sharia nga ni doyu ma kon yow yaa doyul loolu day am da ngay contre nit ki rek bu tàmbali ko wutal ayib man du ma jiiteeg ay mbiram dara leeru ceeg te yow mel na yow sa mbir moo leer waaw loolu lay teg te sa mbir leeru fii ne dara leeru ëllëg yow may xam ne mbir lay leer waaye fii dara leeru dara contre da ngay wóolu nit mu nag mu jiite la maanaam jiite taxul mu gën la buñ la jiitee faate lay nga tari faate mu tari aw saar nga tari aw saar waaye nag faaw nag imam
benn lay doon ci jàkk ji xanaa bu fukki imam mu yem ñu nekk waaye benn imam muy jiite léegi nag yow nga ne doyu moo tax ko nit moom te li gën a yéene doo yem sax ca loola fu ne ngay dem di yàqu deram waaw léegi yow comme doyu la yow wax du benn jàkk ji rek moo fi ne nii jàkk yaa ngi fi demal ci jàkk yi yoo xam ne comme kooku moo day nga def julli ci moom léegi bàyyi kenn maa ngi ci bureau waaye doo ko yem fu ne ngay dem yàqu deram te xamoo ci moom dara da nga ko kontu rek loolu bu amee benn doo am ñun xam nañ loolu ñun ñii fi nekk ñëpp ñoo fi nekk parce que mbooloo nekk fi ñu seet tànn kenn ni jiitalu koo ko jiite leen yow nga taxaw bële contre ko bàyyi mbooloo bu def daay leen daje na ni diw yaa ngi doy jiitalu kooku mu jiite leen yow nga contre waa ji donc tàmbali ba bëgg a yàq daay leen ndax contre ko kooku benn doo am kon gis nga mbir bu la doyul da nga koy bàyyi aw ñam bu la ko taajalee bu la doyul doo ko lekk loolu leer na am ndox bu la ko joxee bu la doyul doo ko naan yaa ngi dégg ma wax nit boo doon ndox sax may jox dara dina sarax sax te doyul la doo ko laal kon jeex na li la doon bàyyi ko fa dem jàmm ñooy maanaam nga bañ a lekk-lekk bi ndax ñàkk laa leen doyee ngeen keneen lekk ko nga bañ a naan ndox mi ngeen ñàkk laa leen tey keneen naan ko nit jox la nga bañ koo jël ngeen ñàkk doyul la du tey mu jox keneen nit mu jël kon mbir mi comme doyul la maa ngi ci moo tax ma ne benn xet la nga am te mooy Kaaba ga ñun ñëpp bu nu maatoo woon ni muy bu julli jotee ñu jublu xet la ñun ñëpp ñu bennoo ca loola kon subaa coow baax bu ci topp juróom-benneel bi ñoo bokk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku mooy kenn la ñun ñëpp ñoo ko topp wa jiinaa bika shahiidan alaa haa'ulaa'i ku ne xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ëllëg yawmal qiyaama mooy seede suñu borom benn yoon dina am mooy Muhammad léegi nag am na ñoo xam dañ ko bëgg a aakimoo maanaam aakimoo ko rek bu dee sunna ñu ne ñoo ko rek léegi sunna bu dee charia ñu ne ñoom ñoo jaar ci charia ñoo topp sunna ñeneen ñi melul ni ñoom jaaruñu sunna topp ñu sunna da ngay seet lu mel nii rek kon loolu nit ki boo ko xeebalee maanaam li muy jaamoo yàlla nga xeebal ko wax dëgg yàlla loolu mënu jubóog moom mënu jubóog moom mu mel ni maanaam tey nii mu demee nii tey ab kuréel ñu di jàng benn kuréel taxaw bële ni gars yi nan gaaw wàcc gamaan bi ndax xamuñu dara kuréel boobu bu ñu wàccee yow yéen ñu wax dootu leen nuyoo ci ñoo koy da ngay nangu seen jàng seen mën a jàng dootu yéen dàq jàngee loolu dara nekk ci ndax àdduna ñëpp mën noo yàqandoo ci dara rek comme ñu ne dàq jàng waaye ñoom gam ñu jàng mu neex nangu ne seen jàng waaye diw xamul dara diw mënul dara nangam ñoo bokk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn ëppalewul ci kenn ndax gëm nga yàlla gëm nga Yonent bi yàlla gëm na yàlla gëm na Yonent bi murid gëm na yàlla gëm na Yonent bi laay do xaalis noonu Ibaadu Rahmaan keneen noonu kon ñoo bokk Yonent kenn mënul ci waaye nag fekk na nga ko bëgg a aaj moo ab kuréel rek ñooy taxaw aaj moo Yonent bi ni kuréel lu mel ni ñël toppoo sunna wala toppoo sariya wala nangam contre ñeneen ba mu jaral leen seen paquet kon benn nga am loolu leer na nañ lu ci topp mu mel ni sëriñ boo xam yéen a taali boo xam yéen a bokk sëriñ léegi mu lay xamal ne yow sëñ bi maa def na sëñ bi man la gën a fonk yow sëñ bi mën na nangu sama taalibe gis nga booy wax waa jooju karoon na leen ñu mu loolu sax faale ndax yéen a bokk sëñ bi loolu mooy maanaam ma xam ne bi ñëpp ñoo ko bokk bu ci topp bu juróom-ñaareel bi nag mooy alquraanu karim wa nazzalnaa alayka al-kitaaba tibyaanan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushraa lil muslimiin alquran yàlla ko wàcc yéen ñun ñëpp ñoo ko bokk jullit yëpp ñoo bokk alquran karim bañ nañ ko ba ñun dañoo jàppoon ne alquran kat dafay jindiwaat nit ku réer nga wax ko ci alquran mu dindu nit ku xamul nga wax ko ci alquran mu dindu waaye ñun suñu bopp ci alquran la ñuy comprendre ñun am na kon boo ko bëggee contre benn aaya ngay jël xool la mu nekk nga waare ko contre ko ci keneen bu lay tontu ci alquran lay jël contre la ne yow nekkoo ci dara te ñun ñëpp benn alquran la ñuy sukkandikoo di comprendre léegi loolu benn bu mu jëm loolu leer na léegi ñu jox benn bi sax xam nga Serigne Touba dafa garanti taalibe
ni yamal xiyaam samay daal maa leen ram am ko taxaw fële ni ñoo gars yi dañuy wax rek ndax yow ma laa yem nafsun shay'an wala am yow ma laa yem nafsun shay'an wala yom ab bis boobu benn bakkan mënul benn bakkan dara nga ni waaw dëgg la gars yi dañuy coow nga yem foofu nga yem yow ma laa yem nafsun shay'an wala am yow nga yem fekk yaa ngi tooñ yow yaa ngi contre waa ji ci lu wax murid bi wax loolu yaa ngi contre te yow la yàlla wax da ngaa seet nu mu juyee ak moom nga waxee noonu te boo ko xoolee dëgg-dëgg firgul loolu du benn bakken mënul benn bakken dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddul Shaafi tuddul Shafii tuddul Mustafa tuddul Mustafi yonent bi day ram mu ëllëg yawmal xiyaam Ousmane yonent bi ñaanal na ko ba dara juróom-ñaar fukki junni nit ëllëg yawmal xiyaam nga ni benn bakken mënul benn bakken dara xanaa kon yow léegi yow yaa ngi ñëw jël alxuraan di contre waa ji ngir doon joti te mbir mi firiwul loolu li ñuy firi mooy yow bis na boo xam ni laa tamliku du manal nafsun benn bakkanu jullit li nafsin ñeel benn bakkanu yéefar shay'an tus yonte bi baax mënu faa rafa boo jëlee ëllëg yow na xiyaam benn jullit mënul fa ak yéefar dara loolu mooy maanaam wax waaye bu benn bakken mënul benn bakken dara kon yonte du ram loolu nga bëgg a wax Seydina Usmaan du ram loolu nga bëgg a wax waaw lu bëri duñ ram loolu nga bëgg a wax yonent yi duñ ram moom nga bëgg a wax doom ji nga jur mu faatu nekk gone ëllëg day ram ay waajuram day yonent bi wax na ko nga ne loolu amul doom yu ndaw yi ngay am ñuy faatu day ram ay seen waajur ëllëg yow ma am tàbbaleen àjjana nga ram
mooy seen doole day dem dootuñu amat doole ndax bu ko coow amee doo kattan du am